ngi leen nuyu baax di leen jaajëfal yéen ñu ñuy suivre ci suñu ay programme tey nag dañu amaat ñaari gan ñoo xam ni kenn ki Pape Ndiaye justice keneen ki Serigne Bara Ndiaye ci Pape Ndiaye la ñuy njëkkee Pape Ndiaye dafa wax ni suñu réew mi ni ñuy néewale doole ay politiciens ni ñuy néewale doole ay opposants nga xam ni opposant bu ñu ragal rek dinañ fexe ba sàkkal la pexe nee na loolu ñun sénégalais yi ñoo ko war a bañ te su jaree révolution am il faut ñu def ko révolution mënul ñàkk il faut ñu def benn révolution boo xam ne si lu bëree sëkk ci Sénégal waaye suñ jógee ci étape boobu noonu buñ ci lañu mën a tabaxaat geneen Sénégal goo xam ne si Sénégal gu am yaakaar la Sénégal goo xam ne suñu setaat dinañ ci mën a jariñu te duñ am benn coono mu ne waaye révolution moom mënta ñàkk suñ bëggee defar Sénégal ëllëg suñ bëggee defar Sénégal yaakaar ci njëriñ ëllëg kon nañ déglu Pape Ndiaye tuuti. koo xamante ni mën naa am doole gañale politiquement nga fexe ba utiliser justice ba écarté ko loolu dafa war a jeex dañ ko war a bañ lu mu jar nag ñu def ko bu jaree révolution mais révolution am ci réew mi Sidi Lamine Niass da doon wax ni réew mi révolution rek ko koy jagal Sénégal gii coro révolution rek ko koy jagal yëngu bu métti ñii nangu dem tëdd kaso ñii nangu deret tuuru réew mi jaare fa baax les générations futures nekk ci jàmm loolu rek mooy defar réew mi wasalaam loolu laay tàggatoo. voilà Pape Ndiaye moom wax ju am solo jooju la wax léegi nag Serigne Bara Ndiaye mu ñëw te Serigne Bara Ndiaye ci seen manifestation bi moom itam wax na fa wax joo xam ni wax na fa nee na suñ réew mi di Sénégal ñi nga xam ni ñooy campagnal président Sall naan ko 81 mandat sax su jaaroo nañ dinañ la ko jox nee na ñooñu amuñu fulla amuñu fayda amuñu bopp xamuñu seen maanaam xamuñu seen valeur xamuñu seen dayoo te mi ngi leen di dem ba naan leen yéen ndax ay jullit ngeen xoolaat leen seen bopp te it nee na waat na ci alquran waat na ci yàlla waat na ci li gën a ay nee na président Macky Sall 2024 pare na ci dootul nekk président Sénégal comme ni ko waxee woon ci beneen vidéo boo xam ne dugaloon nañ ko ci suñ chaîne bi waaye tey dëggalaat na ko waat na ci li gën a ay nee na président Sall jeexal na Sénégal dootul nekk président mukk dootul nekk président keneen ku ko mën a wax ak ñu ko mën a wax lépp luñ leen ci mën a wax rek ku ko mën a wax rek la mu wax nekkul noonu waaye président Sall pare na ci réew mi dootul nekk président mukk 2024. kon duñ def lu dul jox sëñ Bara Ndiaye kàddu gi ñu teewlu ko bismillah. Macky Sall danañ ko lijjanti danañ ko fexe bu 83e mandat jotee diñ ko def kon moom otage businessman yi Sénégal la. waaye maa ngi waataat ci yàlla di waat ci alxuraan Macky Sall 2024 dootoo nekk président Mame Mbaye Niang amal jom amal gàcca nekkal julit Omar Youm nekkal julit amal leen jom bàyyi leen seen wayadi gi ak seen ñàkk fayda gi ngeen nekkee 2019 bi ngeen bëggee bokk ci élection yi benn sénégalais taxawul ne leen du ngeen bokk kon 2024 bu ngeen bëggee ñëw taxaw ci théorie nit ñi cela veut dire que waroo leen a bokk ku leen mën a wax ci àdduna 2024 bu weesoo Macky Sall dina duggati ci palais bii yow Mame Mbaye Niang nga di ko fa fekk yàgg Omar Youm billahi wallahi kooku waxu leen dëgg voilà wax jàngoog sama gars yi loolu moo nekkoon suñu jàngatu tey bi ñu amoon ci ñaari gan yu am solo sëñ Bara Ndiaye fële ca manifestation bi ci la jëlee woon kàddu wax ca wax yu am solo yi te bëri loo xam ni lëm na ko wax na fa wax ju am solo mooy wax ji ngeen doon dégg sànq nii keneen ki mooy sëñ Moustapha Ndiaye si justice ca Walf TV moom tamit wax na wax ju am solo muy révolution ci la joyal ay kàddoom jëmale ci ñaari wax yi daal mën nañ ca bàyyi xel bu baax a baax mën nañ ca bàyyi xel bu baax càmbar ko xalaat ci lu bëree bëri parce que ñaari propos yu am solo la yoo xam ne si benn bi day defar réew mu ko amul rek ñaari pour mu jag dina jafe lii Cheikh Bara Ndiaye wax tamit bon benn garantie la boo xam ne defal na ko Sénégalais yi kon nag mi ngi noonu ñu toog di xaar rek waaye daal lu ci mën di am daal moom yàlla na suñu borom sotti ci suñu réew mi jàmm te yàlla na suñu borom jël réew mi dégg ko ay njiit yu mat yoo xam ne si fañ bëgg Sénégal jëm nañ fa woma Sénégal ba mu àgg fa ay war sama gars yi doon ma ni kon vidéo